li des nag peut-être mooy recommandation yi te loolu mënul dellu rek lu dul ci message bi nga xam ne moo tënk jataay bi te Seydi Hadji Malick dafa ñaan ne na ñëpp ñëw ñu gàmmu waaye ñu fexe ba def ko dans la discipline def ko dans la piété def ko aussi à la lumière à la mesure de ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy def ko ci wàllu diine def ko ci wàllu spiritualité xam ne moment de recueillement la moment de partage la moment culturel la ah bu ñu doon am recommandation mooy yooyu lay doon ah ñu respecter format bi ak jëmmi ki tax ñu di ko def xam ne yonent bi la te xam ne li ci mag ñuy wut dañu xam ni ah yàlla mën nañoo xoole bëti yërmande ngir yonent bi ñu bëgg a teewal jëmmi yonent bi ngir yàlla xoole ñu bëti yërmande ah bañ ko commencé def depuis lors ñu ngi yaakaar ni jik na réew mi ndax itam moom ak fu mu mën a doon réew mi ñuy kañe yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mënul bokk ak réew mun ko dul kañ yàlla nay réewu jullit yàlla nay réewu jullit moo tax réew mu ñu bari lu ñuy julli ci yonent bi di def salawaatu ala nabi ah du bokk mukk nag ak réew muñ ko dul def ah léeg-léeg nga wax ko nag ñu ne la waaw lu tax réew yi ñu koy defee ñàkk am-am ma ne am-am ci àdduna moom yàlla moom daf ko démocratiser bokkul dara la spiritualité waaye daal ñu xam ni loolu lañu fi mag ñi bàyyil recommandation yi mooy ñu ñëwee waajal dem gàmmu ni ko xalifa bi ñaane préparer dawaayir yi mais surtout veiller dem nañ CRD au niveau national ñi nga xam ni ñooy gendarme yi li ñu ñaxtu ñu ngi jëm ci wàllu moto jakarta yi ndax dañu seetlu ni suñu bésu maam ci Ahmadou Bamba bi passé yàlla na jëriñ réew mi am nañ ci yaakaar boobu accident yi am yëpp daanaka 1/3 des accidents ça concerne bu ko moto jakarta yi créé wul bu leen dalul ñoom ñoo ko créé ba presque 10 personnes sur les 30 décédés 10 personnes yëpp ci ay waa jakarta yi la te vraiment du accident yu metti la ñaan nañu kilifa yi yëkkati seen kàddu waaye aussi ñu xam ne daal loolu mu ngi bëgg ba nekk problème parce que bu fekkee ku kii génn sa kër di dem ci lu mel noonu jàmm la moom nga bëgg a dem jàmm ñëw ak jàmm mais ñuy interpeller rek ñoom itam seen conscience vraiment ci wax ni ñoom sax dem nañ ba dem buñ mënoon ñaan nit ñuy bàyyi jakarta yi moo gën ñu seet yeneen moyens ñuy deme ci barab yi ñuy defee wàllu diine yi ah loolu nag xëj na ñoom daañu ci jël ay matuwaay waaye ñun itam suñu kàddu gu gàtt gi kàddu yu gën a matale dina ci jib waaye ñu ngi ñaan daal ñu tenir en compte ci alerte boobu nga xam ni waa agent de sécurité yi moom lañ wax vraiment ñu am conscience deme ci conscience te lépp loo xam ni dinañu dimbali nekk na sabab pour que accident bañ a am ñun ñëpp ñu porter boobu conscience li ci des nag bési barke la ay bëccëgi barke la way burdu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng alquran togg ay ñam saraxe togg ay ñam joxe takriman jublu ci rek màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la alquran maa kaana allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim maa kaana allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun waaw loolu nag jar na ñu ànd di teewal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp lu ñuy def loolu nag la mu ñu wax ni moo ca gën a gaaw mooy di def salawaatu ala nabi di def ay istighfar di taxoo njàpp di roy sunnam sallallahu alayhi wasallam di jaar ci moom ngir yegg sunu borom yàlla nañu ko yàlla defal lii daal je pense que moom lañ mën a joxe li ci des kàddu yu gën a kawe sunu gos te mooy kàddu xalifa bi wala kàddu rakkam yi Seydi Hadji Malick Sy Dabakh wala ñoom Seydi Aboubacar Sy Dabakh ak seen rakk yi wala bokk ñoom Seydi Mouhamed Moustapha Sy Al Amin yi nga xam ni moom la mag ñi doxali suñu diggante ñuy liggéey ak moom mu di leen wax ak ay magam yu baax yi Cheikh Mansour bu Serigne Cheikh ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooñu fi Pape Babacar bu Al Amin wa tabarakallahu ñoo àndandoo comité d'organisation bi ak ay partenaires stratégiques yi
vraiment di waajal gàmmu gi di ñaan fekke ko te tal ko yàlla nañ ko yàlla boole defal te la ca mag ñi yaakaaroon ci ne réew muñ koy def yàlla mën na fa saxal jàmm réew muñ koy def yàlla mën na fa dolli tawféex ñun ñaan yàlla ren jiitam comme année de reprise la te natt yu bari na ñaan yàlla woyofal natt yi moo xam dafa jëm ci feebar yi dafa jëm ci mbas yi te li ñuy xaar ci réew mi di ay xéewal yu feeñ jëm ci wàllu gaz ak wàllu pétrole ñu ñaan yëpp antu ba mën a jariñ suñu réew te daal ñu muurloo ko yàlla nañ ko yàlla defal te dara bañ ko fànq di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal kilifa réew mi yàlla dolli ko tawféex dolli ko sago jubal ay pexeem ba daal xate-xate wàññeeku yiw yokku yàlla nañ ko yàlla booleel defal ci barke yonent bi ak suñu barke magi réew asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu